waaw ñooy nii que fi nga xam ne mooy Paleen kër borom Mbawar sëñ Cheikh Mbawar Fall di ko jébbal nag yi nga xam ne moom la taalibe jënd ngir yóbbu ko ndogu yi. waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar yéen ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si comme niñ ko baaxoo defee rek waaw ndogo yi sëñ Cheikh Fall Mbawar jëlee nañ ko fi nga xam ne mooy Faaleen kër sëñ Cheikh Fall Mbawar indi ko fii nga xam ne mooy kër sëñ Touba gi indi ko jox ko ki nga xam ne mooy xalifa général sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ndogu yi comme niñ ko baaxoo defee tey comme te jigi di àjjuma ñu indi ko jox ko mu fas yéene koo séddale